dama bëgg a tàmbalee ci taarixu sama benn cheikh ki ma jàngal lu bari. yàlla daf ma dimbale ma jàng màkka ay at yu bari. kenn ci nit yu ma dimbale bu baax a baax ci wàllu diine mooy boroom xam-xam bu siiw bii ñu ngi koy tuddee Cheikh Ibn Uthaymin. benn dëkk bu ndaw la nekkoon Unayza. dama jàng ak moom benn nawet balaa sunu borom di ko woo. ma dégg ay taarix ay histoire yu bari ci moom yu ay ndongom nettali te it nekk na ak moom. benn ci taarix yu ma ndongom yi wax dafa am balaa may ñëw ci moom nawet boobu ci biir atu 1980 yi buuru Arabie Saoudite moo ko seeti woon ca Unayza. te cheikh bi dafa siiwoon ba nga xam ne dafa bokkoon ci nit yu néew yu buuru dëkk bi daan seeti. buur bi du dem ci keneen, nit ñi ñooy faral di seeti buur bi ci dëkk boobu. waaye Cheikh Ibn Uthaymin dafa nekkoon mag ba pare ñu jox ko cër ba nga xam ne buur bi moo ko seeti. te jamono boobu moo ngi dëkkoon ci kër gu ndaw ci biir atu 1980 yi la woon. bokkul ak këru tey yi. buur bi ne ko bàyyil ma tabaxal la kër bu bees. te xamul ne Cheikh Ibn Uthaymin dafa nekk ci ay mbiru boppam. benn buur du ma jox ndawtaal. te am naa ay taarix yu bari ci loolu tamit. mësul jël benn dërëm ci buur yi. kon mu ne ko soxlawuma kër. buur bi wax ba sonn mu ne ko kon boo bëggee xam alhamdulillah maa ngi tabax kër Saalihiya. mu wax benn barab bu sori. buur bi daldi bàyyi waxu kër gi jàll ci leneen ba mu paree mu dem. ay ndongom ne ko ba buur bi demee cheikh xamuñu ne yaa ngi tabax kër ci barab bi loolu sori na dëkk bi de lu tax ngay def loolu. cheikh bi ne ko te du bàmmeel yi ñoo ngi Saalihiya. ñu ne ko waaw. mu ne maa ngi tabax kër aaxira. subhanallah. ba ma déggee taarix bii lu ma jaaxal mooy xeltu xam-xamu cheikh bi. ndax nit wax ci saasi ba fu buur bi nekkee xalaat boobu jógewul ci nen kese ci waxtu boobu déedéet. nit ki mooy koo xam ne dafay xalaat saa su ne fan mooy këram dëgg bu jara tabax. ngir tontu bi génnee nii dafa wane ni nit kii naxsibuhu kazalik wala naski alallahi hada. nit koo xam ne dafay xalaat saa su ne fan mooy këram bu mujj. lii mooy lu wuutee mu'min bi wala muttaqi bi wala muxsin bi ak ñu bari ci ñun. yàlla azza wa jal nee nañu ci alxuraan tilka daarul aaxira. loolu mooy kër gu mujj ga te dañ koy jox ñooñu. kan lañ koy jox. wa man araada al aaxirata wa sa'a laha sa'yaha. ku bëgg teraangay àllaaxira te muy jëf lu mengoog moom. nit kooku lu muy jëf dina am lu mu bëgg. kon jëmukaay gi moo ngi ci xol ak ci xel nit yu jub yi. ñooñu ñooy nit yu yàlla di wax. yadunnuun annahum mulaaqu rabbihim. daf leen leer ne dinañ dajeek seen buur. amuñu ci benn xel ñaar ne dinañ dajeek yàlla subhaanahu wa taala. lan la yàlla wax ba su pinc ci nit yooyu di jot seeni téere seen loxo ndeyjoor. buñ ko jëlee lan la ñuy wax. inni dhanantu anni mulaaqin xisaabiya. man de jàppoon naa ne danaa dajeek samay jëf. loolu mooy lu wóor ci mu'min yi ak ci muttaqi yi.